waaw gars yi encore une fois di wax gars yi jéggalooti rek waaw dama laaj ba si digg bi affaire yi dagg waaw xam naa nag première partie bi moom moo nekkee ne moo dagg mais instant bi nag bii nii nag moom mooy deuxième partie bi waaw bii ngeen gis ni mooy suñu deuxième partie bu live en direct deuxième partie baa ngi nii deuxième partie baa ngi nii xam naa fii nag fi lañuy jeexale waaw tey nag gis nañ ni macha allah connexion bi neexul parce que première partie bi dañoo live ba si digg bi affaire bi jékki-jékki dagg moo tax ma ñëw nag xam naa fii fi laay jeexale parce que bii ma dugg nii mooy deuxième partie bi xanaa dañuy ziyaara rek suñu sëriñ Dame Diouf lambaay bi di bëggee axlu ndongolo bi rawatina Baye Diagne Naar Cheikh Diagne Naar maa ngi koy di ziar grand Djili Niang di ziar bu baax a baax tamit encore une fois Assane Ousseynou Seexu yàlla yi di ziar axlu ndongolo beeg ñëpp waa Pikine deuxième robinet ñëpp daal bàyyiwuma kenn sama xarit sama doomu ndey Ababacar Mbaye Thiam maa lay ziar di ziar Seri Faye Maam Cheikh waa Abdou Thiat rakk ji maa leen di ziar ñëpp daal ahlu ndongolo bi bàyyiwuma kenn di wax ni à chaque fois rek nii rek lay demee seen émission ndongolo ba faw à chaque fois nii kese lay demee tey nag la dimanche ma ñëw defal leen live en direct fii ci studio Bëgg Ndongo TV la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo di bëgg gars yi bu baax a baax di wax nekk à l'instant nii ñu ngi ci deuxième partie wu émission bi xam naa damay ñëw rek teg son en sonné musique waaw jàppise dëggal gars yi après ñëw rek incha allah daal di ñëw nag tëj parce que lii ma nekk nii mooy deuxième partie bi may xool tamit gars yi ku nekk ci online bi rek soo paree pour dugg tamit ma jël la nga joxe say contribution daa mel ne Abdou Touré laay seen noonu Abdou Touré waaw su ñëwee rek ñu jël ko parce que instant bii ñu ngi ci deuxième partie bi. kaay soo ngi ci doyal Abdou Touré sama waaje Touré partasel ba biir pale kaay mu ni ko bul sonn Abdou Touré bu ñëwee njël ko sumay way bala may say sama xel day dem ci askamba as da bala may sa biir nga seni Aliou Dino kaay mu ni ko let's go nii la lay demee saa su ne seen émission Ndongo Lo ba faaw fii ci studio Bëgg Ndongo TV international tey nag dimanche ma ñëw defal leen live en direct bi xam naa bu ñu paree live en direct rek su ngeen duggee ci YouTube bi ngeen tàppee Bëgg Ndongo TV international ngeen mën a amaat émission bi intégrale may wax tamit nouveau gars yi seetaan nii macha allah pour ñu mën di am suñu vidéo tout le temps dañ def notification abonné ñu abonné foofu vraiment bu ñu abonné rek dara du leen réer ci chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international bi may bëgg ñëpp fan si Abdou Touré ma lay bëgg bu baax a baax di bëgg waa groupe VIP Mame Cheikh Niang famille international di bëgg bu baax a baax di bëgg grand Djili Niang grand Assane Ousseynou Seex yàlla bi ak ñëpp bàyyiwuma kenn bëgg gaay bu baax a baax bala may sala Abdou Thiam bala may sala borom kër bay baal bala may sala waaw di wax tamit ndeysaan chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international comme ni ko waxoon ci première partie bi laa ko waxee si deuxième partie bi tey amoon nañ ay gan yu ñu waroon dalal ci benn jot si mbër champion waroon nañ dal fii ci plateau bi mais macha allah tey jéewul ñëw ba tax sax moo tax sax ñu xaw a yéex a tàmbali parce que ñu waroon tàmbali 16h mais moom ak Ama la doon xaar finalement bu ñu ñëw donc tamit seen émission Ndongo Lo ba faaw mu ngi nii képp ku nekk fas Ndongo Lo ak képp ku teewal Ndongo Lo ak képp ku bëgg Ndongo Lo ndeysaan macha allah boo ñu xoolee suñu ay numéro rek pour ñu dalal leen dalal
may bëggee encore une fois bu baax a baax Dieng Sala ci rama jigéen ma koy bëggee bu baax a baax Aïcha Dieng borom Taïba ma koy bëggee bu baax a baax soxna Aïcha yaa moom lii di bëggee bu baax a baax di wax ni man bëgg ndongo international maa lay bëggee bu baax a baax soxna Aïcha Dieng Sala way neen Sala ci rama jigéen di bëggee bu baax a baax waaw mais gars yi à l'instant nga ñu suñu ci panneau émission ci partie 2 bi nii waaw parce que partie 1 bi dañoo live si digg affaire dagg ndax tey macha allah connexion bi dafa naqari waaye instant bi 2 parties xam naa 2 parties bu ngeen duggee ci chaîne YouTube bi rek ma ngeen xamaat ma ngeen am 1 bi ma ngeen am 2 bi ngeen bëgg bu baax a baax mel na sama sëñ laay seen lambay 2 fois maa lay ziar xam naa boo ñëwee dama jël la maa lay ziar delloo ziar fi toog mu ngi toog damaa génn waaw war xam naa naa ñëw mardi incha allah naa ñëw mardi maa ngi jàmm baax Nizar Ba Nizar Ba ak laa waaw day bëgg naa lool waaw jërëjëf waaw bëgg naa lool wala nga ne fekk wax dëgg fa yàlla Diouf lambaay maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah gis nga man sax maa ko accepté nii mu dugg ci live bi mais xam naa dafa génn dafa am fu mu nekk Serigne Dame Diouf lambaay bi ma koy ziar bu baax a baax moom macha allah kenn la ci man su ma dee live sax wax dëgg fa yàlla ba gisoo si online mi ni ma seraan dama def ko demande vidéo mu accepté ma ba mu dugg ci biir live bi ndeysaan tamit loolu day nekk tamit waaw bu kawe ci man daal wax dëgg fa yàlla waaw day tax ma gën a rangé waat gën a yor waat parce que dafa nekk kilifa baax trop oyof ay mënoon na ni benn bëgg ndongo dafa am temps rek toog taal caméra di wax lu ñor du wax lu ñorul mënoon na ni benn bëgg ndongo genre boobu la taal caméra toog am jot di wax lu ñor ak lu ñorul mais jàppee ma noonu wax dama teg ci kaw wax dëgg fa yàlla Diouf ma lay ñaanal rek gudd fan ak wér-gu-yaram di la ñaanal waaw bon séjour rek xam naa dafa génn nii dafa nekk ci yitte yi ma koy bégg bu baax a baax Serigne Dame Diouf lambaay bi moom macha allah dama naan lépp lu ndongo loo woote ak fu mu ko wootee rek ndeysaan moom ma nga ca bu ko newoon sax mënoon na ni ma ci zahir maam parce que moom lépp mu baatin la dëgg fa yàlla waaye nag dañ koy ñaanal rek Diouf dañ koy ñaanal di ko ñaanal man mu ñàkk solo mii xam ni amu benn solo fi laay toog def sama live di plané di kii nii rek wax dëgg fa yàlla su ma dee live ba dugg fa ni ma salaamaaleykum sax lu kawe la ndeysaan ñu ngi bind ci commentaire noonu maa ngi ziar bu baax waaw maa ngi delloo ziar bu baax a baax Diouf maa ngi delloo bu baax a baax nga wax amal jàmm bu baax a baax waaye amal jàmm bu baax a baax amal jàmm bu baax a baax waaye Diouf nga delluwaat ziar bu baax a baax xam naa sax instant bi dangaa fekk suñu live sax nekk ci deuxième partie bi parce que defoon nañu première partie mais première partie bi ñu koy def affaire daa jékki-jékki dagg instant bi sax vidéo bi ñu defaat nii mooy dernière vidéo mooy deuxième partie bi xam naa fii sax la ñuy jeexale waaw mais yow moom amal jàmm Diouf nga ziar bu baax a baax waaw dina ñaan gudd fan waaw gudd fan ak wér Diouf lambaay bi dina ñaan bu baax a baax amal jàmm rek Diouf sëñ Mor xam naa mor sa jàmm bi laay teg rek après ñu ñëw tamit tàggatoo ci kanam ñu bëgg ñëpp yaay boy jamma la di ñone jamma jamma suñu réew suñu la sosa ki nekk li nga moome yaa koy sàmme waaw jàmm waaw te may ziar Sénégal di ziar waa ak nag ñëpp
ñaanal ñëpp nag jàmm ñaanal ñëpp jàmm ñaanal ñëpp jàmm may jàmm toog ndeysaan ma jot ay coup de fil yu doy waar yoo xam si ne ndeysaan wax dëgg doo ko jàmm mais sant yàlla la parce que tamit nit boo nekkee si benn mbir depuis 2007 ngay teewal Ndongo Lo bëgg Ndongo Lo trop ñu def ay laafante toll lu ne keroog ma jot ci ay coup de fil voilà comme si naan sax kooku il n'a rien compris parce que bu ma naan bëgg Ndongo vidéo bi muy def sur YouTube bi bu pare di ko partagé nit ñi di ko dugg di ko vie loolu c'est des ay revenus c'est des ay millions comprendre nga daan waaw balaa xaas boobu fan la dugg parce que bëgg Ndongo loolu lañu ko war a leeralal parce que macha allah sa scène bi dafa taxaw bëri na ay vie àdduna ak Sénégal ak ñëpp dañ koy seetaan seen bi lii seen bi laa ana mënun bi mën ko wax dëgg fi yàlla yow di wax dëgg fi yàlla xaalis moo ne tiital waaye ñun moom lépp lu ñuy dem na ci demee nii parce que ñoo tijji 2007 ba tey bu dee sa connexion sa crédit propre poste bopp ngay jënd ñu def seen live en direct mooy ko heure bi jotagul naa loolu bis bu heure bi jotee wala tamit bu doon tey tamit ndeysaan fan si Ndongo Lo dëgg moom ko wax wala mbokk ci Ndongo Lo wala keneen ak keneen su ko déggee heure bi dana jot après ma tontu ci ma wax ci waaye ki ma ko wax yàlla dogal na ni kooku du sax fan si Ndongo Lo mën naa ne ab rëbbkat la mooy xeet ni ñoo xam ne tamit dañuy rëbb bu doon fekk ñu ngi ci groupe WhatsApp yi di rëbb nga xam ne daanaka groupe yi nekk mun naa ne ay jigéen kese lañ fay rëbb ay jigéen rek leen tax a jóg ñooñu bëgguñu Ndongo Lo faalewuñu Ndongo Lo ñooñu macha allah bu tan moomee créé groupe ñanga ca bu borom baax créé groupe ñanga ca ku créé groupe ñanga ca waaju baax ku nekk ku créé groupe ñanga ca parce que ñooñu ay fu ñu nekk daal nay ami yaay faal même ñooñu buñ duggoon groupe nii sax gis fa ay góor kese sax dañuy gaaw génnaat parce que dañ naan groupe bi neexul naam sax man nag wax dëgg fi yàlla ñun amuñu temps groupe wala ay coono groupe parce que dañu wax dëgg yàlla suñu xam-xam xëy na yooyu ñëpp xaalis demee suñu xam-xam mu ngi ci leneen affaire autrement ñu ngi ci télé yi ñu ngi ci site internet ak yeneen yi tamit ñu ngi ñaan yàlla un jour viendra bu ñu yàlla mayoon koom-koom bu ñu bëgg dëgg dañu ut licence ubbi télé loolu lañ ñaan yàlla tamit benn bëgg noo sax xanaa sax milliards ak millions yooyu ngay wax si moom di ko tudd ah amin xëy na loo ma yéene la loo ma bëggal la moo tax nga naan ma ana mook chaîne bi day fay ak musique Ndongo Lo yi ngay teg ak monte def nangam photo yi fay na lii dugal na lii nangam sangam léegi suma xaalis dégguma xaalis xëy na nag mën naa am xaalis day bëgg ñëw waaw te loolu sax xanaa sax na ma yàlla baal tey bu demoon tey sax ba am bay ñëw sax du yow moom sax laa koy waxal wala yow laa koy partager wala yow laa koy leeralal loolu bay ñëw du yow laa koy leeral parce que yow laa koy partager parce que yow de 1 doo far si Ndongo Lo de 3 ab rëbbkat la groupe boo nekk yaa ngi gën a xam bu ma tudd sa tudd damay buzz mbaa ma lay may riir groupe boo nekk daanaka mun naa daal mun naa laa tuddee rëbbkat bi groupe boo nekk daal wax dëgg fi yàlla rëbb nga fay nekkee rëbb jigéen soo ko mënee am jigéen daal yàgg fa trop rëbbkat nag bu doon sax rëbbkat lan wala leneen dinaa am partage ak moom mais rëbbkatu jigéen moom comme si jigéen a ko tax a jóg moo ko tax a jóg moom dama koy bàyyi yaay faale rek foofu kooku mosu toll waaw loolu heure bi jotul bu doon fam membre dafay Ndongo Lo moo ko wax wala tamit fan si Ndongo Lo pire moo ko wax si kiraw be naa ne ko nii la ak naa la mu naqari ma mbaa tamit mu dépassé ma mbaa mu def ma leneen waaye bu rëbbkat moo créé mbiram def noonu rek bëgg a yàq wala découragé bëgg Ndongo leen islam du xaaja découragé de ngay toog di live Ndongo Lo vidéo yi macha allah damay def montage yi ak photo yi lépp day gën a yokk day gën a bari waaw incha allah fekk yàlla mu ñu may bakkan bi mooy ñu fekk ba góor yaram bi macha allah lépp day gën a yokk dañuy montage di vidéo di def lépp waaw di teewal Ndongo Lo comme nekk daan teewalee la 2007 ba tey waaw séntuwuñ ci dërëm nag buuñ ci dërëm bu doon xaalis wala dërëm moo doon tax ñu ko ci séntu wala leneen yaakaar naa kon tey heure bi bàyyi nañ bu yàgg waaw ñu séntuwuñ ci dara ma lay xamal loolu bu baax a baax yow rëbbkat bi pour nga dégg ñu ko def sa bopp te sax bu ma doon tey sax bu benn instant sax ba yor ay milliards yow sax laa koy partager yow laa koy partager dinaa ko partager autrement ñeneen ñoo am si yow laa koy partager léegi nag moom comme li Ndongo Lo wax rek Ndongo Lo ne bul ma gis may dem ngay teg si der bi lu ñaaw lu baaxul lu gis nit rek macha allah waaw xëy di yeewoo këram di gérer boppam dem di ñëw bu solee daal ba rafet sol yére ba rafet nga ne ah
bëgg ndongo bi wala kii bi est-ce que amul nangam est-ce que waaw nangam bi mu nekk moo ko may nangam man bëgg ndongo lim sonal ku ma xam ma bu baax muy waa Baale bi ñëpp xam ne bëgg ndongo nekkul ku xëy di taxawaanu baa xëy ku xëy di lamba bëgg ndongo à chaque fois dafa yor liggéeyam yor waar ñun ci loolu lañ nekk yàlla nag mooy may waaye tamit pas jël ay réseaux sociaux di utiliser ay turu jamono maa leen ngir di ci ut xaalis noonu la fekkoon loolu kon 2007 xam nga 2007 ak 2020 ay at yu bëree bëri la bu fekkoon loolu kon 2007 duñ tàmbali di ci wéy ba léegi nii maa ngi si jégalu gars yi nag entre parenthèse bu ndaw la woon pour tontu ci rëbbkat boobu di bëgg gars yi kon gars yi let's go ñu joxe soo ñu may siyaar bu baax a baax sama jigéen soxna am fay maa lay bëgg bu baax a baax sama xarit soxna Nabou maa lay bëgg bu baax a baax di bëgg tamit Abdoulaye Gueye waaw maa lay bëgg bu baax ñoom ay téléspectateurs Bëgg Ndongo TV additional Mamoun Ndiaye maa lay bëggee Mamoun Ndiaye téléspectateur Bëgg Ndongo TV additional ak Adama Sada Si maa lay bëgg bu baax kon let's go ñu dem Suma sadinya, daynya, baikana janawi. Suma sadinya, daynya, baikana ru abaye. Wow. Jam cibir kerja, mujur, bernyolai. Jam cibir leobe, kota beholye. Let's go. Let's naa ne xam naa fi mooy suñu deuxième partie émission fi ñu jeexalee kon ñu dem morceau Ndongo Lo jàmm ko gën let's go. Lu amul jàmm pite soo xëyee jàmm soo yeewoo jàmm Sénégal ooy jàmm xëyee jàmm wàccee
moo daan ñaan si bay daw Kakaga suuxe di jooy di ñaan Yàlla sama xajam ci Maam Aziz aka bari woon yërmande Maam Abdul Aziz ay Maam lele woy Maam ay le ay Maam Maam boy apul rayul nayul la Maam Aziz apul rayul nayul Maam apul rayul nayul la Tuko yone tegri la la ko mu jaay fama Jakana makana be waaw digal bay def Yola Amuso se bribe qari la yabi Nyupule woni gëna ay Aziz takara Dekana makana be waaw Desan dégg loolu yi moy faya dégg loolu nga ni da bëgg na waaw dëgg la may way na ci sama xol day fees desan yëpp la yamale woon ci benn Maam apul rayul nayul Maam mooy apul rayul nayul waawa ci ko yonent bi lalla ko baxay na Asiisa ye jama ay jama ye jama sama yaay jama la yene Sénégal sama yaay koy faale ye jama ay jama sama réew jama la ni war na Yàlla waaw desan waaw xam naa nag mbokki ndeysaan lu neex doy dañ koy dégg ba beneen yoon lu neex du doy dañu koy dégg ba beneen yoon bu beneen yoon ñu ñëw déggali ko du nuyu nag fan si Ndongo Lo rek ñëpp xam naa nag suñu sëriñ sëriñ Dame Diouf lambaay bi fi jaaroon maa ngi koy ziar di ko nuyu di ko jox wàcc waayam bu baax a baax xam naa dama ñëw nag dugal générique bu télé bi laay dugal rek télé bi laa jàkka taxawee jël micro di way ci télé bi laa jàkka jëlee micro taxaw di way waaw lu ne def nan ma ko fu ne dugal nan ma fa ay waay bu dee télé gëm naa ni télé bi neex na lool ñii di jël samay waay ñii di ma toppana kon nag affaire bi doy na waare yaa teenoo xar yàlla teenoo to xar yàlla mu ñaaw caat se ko ka wax man ma ni déedéet nañ ci ne
yàlla dina ñaan déglu leen lii international caat waaye la sa kaw loolu leer na waaw man bëgg na ko gën naa loolu yaa ngi en direct bëgg na ko TV international caat waaye la sa kaw loolu leer na waaw mu ne ko bul sonn xam naa nii lay demee saa su ne wax tamit ne tey ñu ngi ñëwoon fii ci studio Bëgg Ndongo TV international ñëw fii ci mois vraiment tamit def émission bi nag am na première partie boo duggee ci chaîne YouTube bi di nga gis première partie bi bii nii nag mooy deuxième partie bi waaw première partie bi nag jàll na instant bi ñu ngi ci deuxième partie bi nii deuxième partie bi nag à l'instant nii ñu ngi suñu cappaandaw émission xam naa nag fii laay tàggatoo ak yéen ba beneen dimanche nag ma ñëw def ak yéen live en direct comme ñu daan defee rek ci Facebook bi beneen yoon ma ñëw defal live en direct bi incha allah comme nii parce que si kàddu yàlla suñu yàlla mi ñu ko may kattan beeg wér gi chaque dimanche daañu ñëw di defal leen live en direct seen émission Ndongo Lo ba faw bu ñu paree nag ñu def destination YouTube ku dem vidéo di nga fekk partie 1 ba ak partie 2 ba nga mën a seetaan émission bi lépp dara du la ci raw di wax ni tamit gars yi télé bi seen télé la tey nag amoon na ñaari gan surprise mais mu ñëw muy ki ñuy wax Gen Sina Mbër la champion de Kër Mbaye Fall ak tamit Ama Junior mais mu ñëw mais wax tamit télé bi seen télé la képp ku bëri ñu invité boo ñu oowee rek ñu jokkoo si biir jokkoo incha allah dañu dalal fii ci chaîne YouTube bi di Bëgg Ndongo TV international ñu waxtaan ak Sénégal waxtaan ak askan wi may ñaan tamit mbas mi di coronavirus yàlla na suñu borom tamit daaxal bu baax a baax ba ku nekk mën a dellu sa activité may ziar aduna di ziar waa monde beeg ñëpp di ziar nag affaire Ndongo Lo bi su ma nee affaire Ndongo Lo rek damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Dame Diouf lambaay Serigne Lo bi ñëpp may bëggee Jiri Ñaa la grand ménagère di bëggee tamit Assane Ousseynou Cheikh yàlla bi ak Ousmane Diop Fall di bëggee nag président la tous les fans club muy El Hadji Cheikh Diagne Naar ma koy bëggee di bëggee tamit waa groupe VIP bi ñoom Seigneur Famille international di bëggee seen fay Mame Cheikh ak Pa Abdou di bëggee ñëpp soxna na bu maa lay bëggee Abdoulaye Gueye képp kuy seetaan chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international maa lay bëggee bu baax a baax muy waa diaspora bi waa région yeeg taw na ñëpp waaye mu kenn fépp fu nekk waaye nekk ci monde bi ci àdduna bi rek maa lay def jàpp loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu xam naa nag beneen mooy daax parce que tey macha allah ñu ngi ñëw def suñu émission mais réseau bi mooy dagg réseau bi mooy dem di ñëw même sax ñi doon oote ñëpp maa ngi leen di jégalu parce que bëggoon naa leen jël ñoom ñëpp waaye wax dëgg fa yàlla boo demee ba def demande vidéo bi rek affaire bi day daggaat parce que réseau bi mooy daw réseau bi doon daw dagg-daggee moo tax sax vidéo yi séparé wu nekk partie 1 ak partie 2 parce que réseau bi mooy daw mel na Abdou Touré bëggoon na dugg di insister ak tamit ñu bëree bëri macha allah soxna soosu noonu muy Maymuna bëggoon na dugg macha allah mais gis nga réseau bi dagg moo tax mu jéewul dugg ñu bëree bëri defoon nañ demande vidéo bi bëgg a dugg mu ñëw dugg mais yoon yi mu si benn xam naa benn yoon lay daax beneen émission tamit Ndongo Lo ba faw ñu ñëw defal leen ko ci lay daax may wax tamit ndeysaan suñu waajal Ndongo Lo mu sëñ Fallou fa mu nekk encore une fois yàlla na ko gënal fu mu jóge fuuf di wax ne xam naa bientôt rek 16 janvier jot ñu ko si ñaanal di wax tamit 16 janvier moom ëppitee li koy jëriñ moom lenn kese la muy ci li maam Cheikh ñaa nekk wàccee ko kaamil ñaanal ko yàlla loolu kot moo koy jëriñ ay ñaan kese moo koy jëriñ muy Ndongo Lo mu sëñ Fallou Mbacké parce que nit ki moom fi bàyyi ko ay ñaan kese moo koy jëriñ te tamit des années bëgg Ndongo Lo trop ci nekk fas Ndongo Lo trop ci loolu kese lañu nekk ñaanal ko moo ko jëriñ di bëgg ñëpp di bëgg waa àdduna di bëgg affaire Ndongo Lo di bëgg képp ku bëgg Ndongo Lo képp ku teewal Ndongo Lo di bëgg ñëpp di wax tamit chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international xam naa tamit temps yi nii incha allah émission yi moom waaw mu ngi ci biir dañuy ñëw di ko jàllale en même temps tamit yenn vidéo yi tamit daañu ko def comme montage vidéo yi def son daañu ko def tamit ngeen mën a dugg foofu nga enjoy di déglu parce que chaîne bi seen chaîne la idée beeg lépp am idée ñëwal indi dañu ma loolu ku am émission sax ñëwal teg
def live en direct comme nii moo xam sa page moo xam fu mën a doon parce que créé naa benn page bu tudd Staff Bëgg Ndongo TV International page boobu mën nga dugg foofu nga abonné wu soo abonné wu rek heure boo sa émission waree tàmbali nga dugg ci biir page bi taal sa live en direct sa live soo paree vidéo mën naa dugg foofu jëlee ko foofu yóbbu ko chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV International ñu collaboré noonu loolu nag ma ci woo fan si Bëgg Ndongo Lo te yàlla rek tax fan si teewal Ndongo Lo te yàlla tax parce que loolu dafa jafe bëgg Ndongo Lo te yàlla rek tax séntuwoo ci dërëm séntuwoo ci xaalis séntuwoo ci franc lu jafe na boo si nekkee sax ñi lay seetaan ñi lay cible sax duñ ko mën a gëm parce que à chaque fois chaque jour ñu wax ma chaque jour bëgg ni ma bëgg Ndongo nekk ku nekk sa ginnaaw bëgg Ndongo ku lay jàppale man leen yàlla suñu borom kese moo nekk sama ginnaaw moom laay tiitaroo kese lépp yàlla la parce que bëgg Ndongo mën naa wax ni yoruma ay machine comprendre nga yoruma ay matériel ginnaaw yàlla sama portable bi lu may def ci laa koy def moo xam chaîne YouTube beeg lépp waaw lu may def laa koy def teewal Ndongo Lo mais du kenn comme si ci lay dem ni ko connexion wala lii sama ñaq lay génnee tamit jënd connexion def live en direct lépp waaw te loolu noonu tamit teewal Ndongo Lo parce que artiste fi nekk tey bëri nañ ku ne nga woy Ndongo Lo ñoom daan woyandoon ba tey kenn jógee fi ñu ngi fi ñu ngi woy ñu woyagul woon avant muy woy tey ñu ngi woy ak ku mën a doon mais li jëntuwuma leen Ndongo Lo laay teewal moom laay bëgg moom laay jàllale moom laay enjoy mooy jox gaay nag son bi ngeen ko dugalal rek ñu tàggatoo ko tëjoo ko waaw ndeysaan mbokk rek mu neex ba dañ koy daj ba beneen yoon à l'instant yi ñu ci pandaw émission bi ci deuxième partie bi kon mbokk yi fi ko yemale di jox daje gars yi di wax ni gars yi jaajëf ci aw bye bye quand c'est important c'est sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV International la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo sa télévision dëggal jubal leeral la scène qui bat les rëbbkat de Yaay Fall la chaîne de vérité la chaîne avec 25 500 projecteurs chaîne moom tamit ndeysaan day taal projecteurs yi muy leer ba mu leer chaîne ndeysaan fu mu jaar dara du fa lëndëm waaw di wax tamit rëbbkat jigéen ñi nañ bàyyi la ñuy def parce que message la bu may lancé rek ñoom ndeysaan groupe bu ñu dégg dem fa waaw ñoom Ndongo Lo ji taxul a jóg ñoom nag waaw mooy loolu Ndongo Lo taxul a jóg bu ñu déggee groupe mën numee dugg foofu bu ñu déggee groupe waaju baax dugg foofu comprendre nga comme temps yi groupe Ndongo Lo dafa xew fu ñu dem dugg foofu waaw xam nga Ndongo Lo moom dafa neex a bëgg waaw raaxul wàllu affaire yi mais nag noonu la ñiy gàmm ak ñi raas dem bokkuñu nga faral di wax gars yi rek di faral di wax gars yi télé yi bëri nañ télé yi bëri nañ télé yi bëri nañ télé yi bëri nañ boo duggee YouTube télé yi bëri nañ waaye ban télé la ñu seetaan Bëgg Ndongo TV l'International
waaye tamit di fans yi tamit bëree ay fans macha allah fans yi bëgg Ndongo Lo bëri na mais rëbbkat mënu see ñàkk rëbbkat yi nag xam nañu bu baax xam naa leen rëbbkat yi rek la leen parce que nekk rëbbkat mënul passé nga gis benn bëgg Ndongo di ko WhatsApp quoi donc bëgg Ndongo vraiment macha allah boo génnee vidéo vie bari na bëgg Ndongo waaw est-ce que YouTube du la fay xaalis bi nanga mën na ko rëbbkat bi arrête YouTube même moo doon fay ay milliards et milliards sax du yaa ci xam dara nga ko partagé ñeneen mais du yaa ci xam dara kat nag mooy loolu kon gars yi fii la ñuy tàggatoo muy benn entre parenthèse message bu ndaw bu may lancé Diagne Nar l'ambassadeur Ndongo Lo Malaysia di wax tamit jox naa la nuyoo bi nga joxal ma ko pour lu ki fas Ndongo Lo di bëgg ñëpp waaw groupe jàmm ba tey di nuyu tamit grand jiriña encore une fois di nuyu Assane Ousseynou Cheikh yàlla ñoo xam ne ndeysaan ñu ngi bëggoon Ndongo Lo démb ak bërkaat démb ak ba tey Ndongo Lo woy ñoo ko tëgg ñoo ko def ñu doon wax tamit encore une fois am leen jàmm di bëggee waa Pikine des mbir bi nag ñëpp daal di wax tamit gars yi comme ni ko doon waxee Ndongo Lo nee na borom plan dafa am borom Pastef am waaye tamit fans Ndongo Lo dafa am rëbbkatu jigéen am rëbbkatu jigéen nag yàlla ñu yàlla suñu borom musal si ñoom baax a baax a baax yàlla ci yàlla suñu borom musal xanaa rëbbkat bi sax au moins sax jigéen ñi lu ñu nombre lu ñu bëree sax nga mën sax takk jabar maa ngi def leneen mais groupe boo dégg yaa nga fa ngir di fa rëbbi yaay fàll kooku moom yàlla nañ ci yàlla borom musal ci bëgg bu baax di wax xam naa fii lañu yemal rek ñu dem kon gars yi ciao ciao gars yi ciao rek ciao wax tamit gars yi xoolal Rexo YouTube na ñëpp dem YouTube instant bii nii na ñëpp dem YouTube Rexo YouTube bu ngeen demee rek ngeen am fa partie 1 bi ak partie 2 bi na ñëpp dem YouTube incha allah bu ngeen demee ngeen seetaan partie 1 émission bi ak partie 2 émission bi xam naa beneen dimanche lay daal Rexo YouTube rek bu ngeen àggee ngeen abonné mën a am yeneen vidéo yi Rexo YouTube jaajëf gars yi